wal imaana tàppoo nañ gëm nga itam min xablim seenu njëkk xam ne yuhibboona danañu sopp man koo xam ne haajara gàddaay na ilayhim jëm ci ñoom man haajara daay wax naa man haajaroo tax mbooloo lañu mu nga ci saaru alxashr laay ba tolloo juróom-ñeenteel dafa njëkki alxuraan mu ne yonent bi yàlla ne Muhammad day sama ndawa te caa teg ne ñi ànd ak moom gëm ko ngir yàlla nag dañuy soppante ci seen diggante yërëmante tey jàgg lool nag ci ñëweddi xam ne kon soppante dugg na foofu yéen nag ba wax seen melo ba laay ba daanu ba muy tagg itam waa Lansaar ya nga xam ne ñoo nekkoon ca Medina ña gàddaay fekk leen ba daa wax nañu fate ña gàddaayoon ba ñëwee bëgg leen te yàlla tax ba am ci ñu nangu woon a fasi seen soxna ndax kenn ci ñi gàddaay takk ko boo bëggee ma fasi saa soxna si tàggoo ma yow nga takk ko te lépp ngir yàlla rek taxoon waxan anasin radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaala talaasun yett man kun na koo xam nekk nañu fii ci moom wajada mu amee bihin na ci ñoom xalaawatal imaani neexiitu gëm añ yakkoona moo di bu nekkee allahu yàlla wa rasuluhu ak yonanteem ba ahabba di gën a sopp ilayhi jëm ci moom mimma siwaahuma ci lépp lu bokk ak ñoom ñaar wa an yuhibba ak mu sopp almar a cam sa laa yuhibbuhu du ko sopp illa lillahi ndara ngir yàlla wa an yakraha ak mu sib ay yaooda mu dellu fil kufri ci kéefër baxda an qadahu ci gannaaw ba ko xettalee allahu yàlla min fu ci moom kama yakrahu ni muy sibe an yuqdhafa bu dee fi ko sànni fi naari ci sawara muttafaqun alayhi anas ne yonent bi nee na woon yett yi day ku ko am danga am neexitu gëm bu jëkk bi mooy bëgg yàlla yonent bi ba na nga leen bëggee yooni keneen ba leneen muy benn ñaareel bi mooy bëgg nit koo xam ne yàlla doo nga tax nga bëgg ko bëggoo ko ngir leneen ñetteel bi nag mooy bañ kéefër lool te nga mas nga caa jaar yàlla génne la ca dugal la ci lislaam nga bañ nag kéefër lool li nga xam ne ngay bañ a ku la jël dugal ci biir sawara nga bañ na ak kéefër waxan abi hurayrata radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaala sabaxatum juróom-ñaar ñi yuzilluhum dana leen keral allahu yàlla fi zillihi ca keram nga yawma la zilla ci bis ba nga xam déet genn ker illa zilluhu ndare keram imaamun te mooy ilimaan aadilun ji di aji maandu wa shaabun ak waxambaane nasha woo sosu na fi ibadatillahi ci jaamu yàlla xazza tedd na wa jàlla te mu màgg wa rajulun ak waay qalbuhu juj xolam ba muhallaqun luñ aj la fil masajidi ci jàkka ya borom saab da ko saraane kinaayatun xan hubbihi laha wa xaniinihi ilayha ida xaraja minha xata yamuda ilayha bi ne xolam da aju ci jàkka ja mooy dafa bëgg jàkka ja bu ca bàyyi ko mi ngi xalaataat di waaj rek nu mu ca dellusee wa rajulaani ak ñaari waay taxaaba ñuñ soppante nañu fillaahi ci yàlla xam ne ijtamaha daja nañu alayhi ci moom wa tafarraqa te ñu teqaliko alayhi ci moom wa rajulun ak waay daxat fu jot woona ko imraatun jigéen daatu husnin ku di boromub taar wa jamaalin akub rafetaay li neexee ne daatu husnin kuy boromub rafetaay wa jamaalin akub taar am na yax bu def daatu mansilin kuy borom wàccuwaay wa jamaalin akub taar fa qaala mu ne ko indi naka man axaafu naa ragal allah yàlla wa rajulin ak waaye tasaddaqa ju saraxe na bi sadaqa ji sarax fa axfaaha te mu nëbb ko xataa laa taalama ba du xam shimaaluhu càmmooñam maa la nga xam ne tunfiqu dana ko dundale yaminuhu ndey jooram wa rajulin ak waay dakar ju tudd na allah yàlla xaaliyan mbir muy aji wéet fa faadat te sottiku ay rongoñ xëy naaxu ñaari bëtam hadis boobu muttafaqun alayhi la Abu Hurayra ne yonent bi nee na woon su bis pencee ba nga xamee ne day tàng lool ba yàlla rek xam na muy tàngee
te itam genn kër amu fa gumay keru yàlla gi ak xanaa ko daa saraxe ñu fab sarax defal ko ker bis boobu nga xam ne nee na keru yàlla rek moo fay nekk juróom-ñaar ñi yàlla leen fat ci biir keram googee mu jëkk ilimaan ju maandu jublu ci koy jiite julli fa jublu ku jiite mbooloo mi awal leen nag ci yoonu yàlla aw ci te awale leen ca ba ñanam kenn jàdd kooku moo jiitu ak waxambaane yoo xam ne li mu doon gone dafa xër ci jaamu yàlla bëggul lu may moom ak koo xam ne dafa fonk jàkk xër ci loolu ba nga xamee ne su ci génnee itam mu ngay xalaat nu muy dellu see rek ak ñaari nit ñoo xam ne dañoo bëggante te yàlla dong tax bëgg yàlla ga moo leen boole ñu ànd ca ba tàggoo ca ak waajoo xam ne jigéen ju am daraja bokk ci askan wu baax te rafet da ko woo bëgg maye moom yàlla mu ne ko man day ragal naa saa borom boo ëllëgee xalaatuma def mooy yàlla googu xam ne kooku ko jigéen jaa ko waxal boppam te xamee mu woon na xëy na itam wéetoon nañu waaye ragal yàlla tax mu bañ a moy ak moom ak koo xam ne bu dee saraxe mbaa muy joxe ngir yàlla da koy làq ba nga xamee ne ba sañoon sax la loxoom ndeyjoor ba joxe loxoom càmmoñam moom du ko yëg day wax rek day misaal rek ni nga xam ne moom lay làqe lool la muy joxe bañ kenn xam ko xam ne ñaari loxo yi sax ndegam ndeyjoor moom moo baaxoo ndegam ndeyjoor moo baaxoo joxe te mooy teggin day làq sax la loxoom ndeyjoor ba joxe ba bopp càmmoñ ba du ko yëg mujj nag koo xam ne dafa wéet fàttaliku boroomam di ko tudd ba mujj nag ragal gam ragal boroomam ak xala alagam tax mu ragal ba tiit ba bëri sotti ay rongoñ kooku itam bokk na ci yàlla yi keral bu ëllëgee xadis boobu waxan fu jële nañ ci Abu Hurayra ne nga weesoon ba tey qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna allaha naka yàlla taala kawe na yaqul dana wax yawmal qiyaamati ca bis penc aynal mutahabbuuna ana way soppante ña bi jëlaa lii ci sama màgg al yawma tey jii o villuhum dinaa leen keral fii villi ci sama ker gi yawma laa villa ci bis bi nga xam déet genn ker illa villi ndare sama ker gi rawaahu muslim Abu Hurayra ne yonante bi nee na woon su bis pencee suñu borom day wax ne ana ñu soppante woon di sama jëm rek tax ñoom day tey ji nga xam ne sama ker rek fi nekk maa leen di keral dugal leen ci sama ker te sama ker rek tey moo fi am ci ker daa bëgg ay allasina tahabbu li jalalihi wa azamatihi laa li garadin siwa dalika min agradi dunia rawahu muslim wa anhu ba tey jëlee ci Abu Hurayra qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wala si waat naa ci ki nga xam ne nafsi sama bakkan bi yadihi nekk na ci loxoom laa tadxuloo du ngeen dugg aljannata ajjana xataa tu'minoo ba te ngeen gëmee wala tu'minoo te du ngeen gëm xataa taxaaboo ba te ngeen soppantee awala adullukum ndax duma leen tegtal xalaa shay'in ci mbir moo xam ne wala ci dara loo xam ne ida fa'altumuhu ndéem def ngeen ko taxaababtum ngeen soppante loolu mooy afshu siiwal leen assalaama nuyoo ba baynakum seen diggante rawaahu muslim Abu Hurayra ne yonent bi dañu woon waat naa ci ki nga xam ne moom saa bakkan moom saa lépp du ngeen di mukk àjjana lu may ngeen gëm dëgg-dëgg te bala ngeen a gëm dëgg-dëgg da ngeen a soppante bu ma leen waxam loo xam ne su ngeen ko defee bëggante mel ñu ne ko ankay mu ne dee leen di nuyonte nga xam ne ku ci gis
jëm jo xam julli rek dal di koy nuyu mo xam na ko mo xam xamuko lolay tax ngeen am soppante gogu momit rawahu muslim wa anhu jële ci abu hurayra ani nabi sallallahu alayhi wa sallam an rajulan naka way zara siyare won axan bokk la ho ñel ko fi xariyatin ci ab dëkk mbaa ci village uxra beneen fa arsadati turulu allahu yàlla ala madrajatihi ci yoonam wa malakan malaka wa dakarati mu tudd alhadis hadis ba ila xawlihi ba ci waxam ja inna allah naka yàlla qad ahabbaka sopp na la kama ahbabtahu ni nga ko soppe fii ci moom yàlla rawahu muslim wa qad sabaqa jiitu woon na fi baabi ci buntu ba qablahu ci ak jëkkam hadis bu andi woon na ko baam waat fii ngir lim bokk ci maanaam yi da am benn waay bu doon siyaare ci am mbokkam ci yàlla bu nekk ci beneen dëkk am malaak tëru ko ci yoon ak ci mu ne ko foo jëm mu wax ko fa mu jëm mu ne ko ndax kooku daa am jenn aajo mbaa jenn yitte mbaa lenn njëkk lu tax ngay dem di ko seeti ne ko déedéet xanaa ngir yàlla rek mu ne ko na la wóor ne man ndawul yàlla laa mi ngi lay xamal ne ni nga bëggee kooku te jëmmam tax moom yàlla it bëgg na la ngir loolu wa hanil bara ibni hasibin radiyallahu anhuma anin nabi sallallahu alayhi wa sallam annahu qaala annahu naka moom qaala waxoon na fil ansaari ci lansaar ya lansaar mooy al awsu wal xasraj allatina kaanu bil madinati al munawwara wa nasaru rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam lidhalika summu bil ansar al awsu ak xasraj ñoo nekkoon madina yonente bi gàddaay fekki leen ñu fat ko taxaw ko jàppale ko ci diine ji moo tax tudde leen al ansar al bara dafa waxoon yonente bi waxoon na ci ansar ne laa yuhibbuhum du leen sopp illa mu'minun dari aji gëm wala yubghiduhum te du leen bañ illa munafiqun dari aji nafiq man ahabbahum ku leen sopp ahabbahu sopp ko allahu yàlla wa man abghadahum ku leen bañ abghadahu bañ ko allahu yàlla hadis boobu muttafaqun alayhi albara ibn hasib moo nekk jële ci yonent mu ne waxoon na ci wàllum saar seen mbaax ne ku gëm yàlla rek ay bëgg wàllum saar xam naa fekk rek leen di bañ mu ne nag ku leen bëgg yàlla bëgg ko ku leen bañ yàlla bañ ko waxan muhaadin radiyallahu anhu qaala sami'tu déggoon naa rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu qaala wax na allahu yàlla hazza tedd na way jàllate mu màgg ne almutahabboona way soppante ña fii jëlaa lii ci sama màgg lahum ñenn leen manaabiru ay gàngunaay min nuurin ci leer yaxbituhum dana leen ñee annabiyoona yonante ya wa shuhada ak way deeñu ci jihaad rawahu tirmisiyu wa qaala hadisun xasanun saxiix mohaas moo ne daari yonante bi mu ne saa boroom daa wax ne ñi soppante ngir man ñi soppante sama jëm rek tax su bi fencee dama leen sampal ay tribune leer ñu nekk ca toog ca yonante yi sax ak ñu deewoon ci jihaad dañ leen di ñee rawante na ñeneen waxan abi idrisa alqawlaani rahmatullahi alayhi rahimahullahu qaala daxaltu tàbbi woon naa masjida dimashq jàkkay dimashq fa ida fatan am ti lu may seen cam barraaqu tanaaya melxatikatub ay bëñ la wa ida naasu am ti lu may nit ña maa xoo ña nga ànd ak moom fa ida xtalafoo ndem jiyoo nañu fi shay'in ci mbir as na doofu ñu wéer ko ilayhi jëm ci moom wa sadaroo te ñu bàyyi ko xam ra'yihi ci xalaatam
fa sa'altuma laaj an walis ko fa xiila te waxees ne hada kii Muhaad ibnu Jabalin mooy Muhaad ibnu Jabal radiyallahu anhu falammaa kaana ba mu nekkee ni ma xadi ci ëllëg sa xajjartu teel na maa dem ci njolloor fa wajadtuhu ma fekk ko xad sabaqani mu may jiitu bit tahajjiri ca njolloor lu ga fa wajadtuhu te ma fekk ko yusalli muy julli fantadartuhu te ma neggandiku ko xataa qada ba mu jeexal salaatahu julleem nga su ma jiituhu topp ma dikkal ko min xibali wajhi ci wàllu kanamam fa sallamtu ma nuyu alayhi ci moom su ma xul topp ma wax ne ko wallahi waat naa ci yàlla inni naka man la uhibbuka naa la sopp lillahi ngir yàlla fa qaala mu ne ma lillahi ndax ngir yàlla dong fa xultu ma ne ko lillahi waaw ngir yàlla rek kay fa qaala mu ne ma lillahi ndax ngir yàlla rek fa xultu ma ne ko lillahi waaw ngir yàlla rek kay fa axadani mu jàpp ma bi xubwati rida yi ci lëkkaayu sama làmbaay fa jaba zani te mu xëcc ma ilayhi jëme ci boppam fa qaala mu ne ma abshiri bégal fa inni naka man sami'tu déggoon naa rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu qaala allahu taala wajabat war na te sax na mahabbati sama cofeel lil mutahabbiina ñeel way soppante ña fiye ci man wal mutajaalisiina ak way toogaale ña fiye ci man wal mutazaawiriina ak way siyaarente ña fiye ci man wal mutabaadiliina ak way joxante ña njëkk fiye ci man hadis boobu hadisun saxiixun rawaahu malikun fil muwatta bi isnaadihi ca càllam nga as saxiix bay aj wér qawluhu hajjartu ay bakkartu teel na maa dem waxoo moom bi tasjidil jiimi ne koy sàdd jiim gi qawluhu lillahi fa qultu lillahi al awalu bi hamsat nekk na ci hamsa mam dooret ngudi guñ bijji bi istifhaam ngir laajte waxtaani ñaareel bi nag bila maddin naka ci lul bijji boo dee xool ci saraab dalilul faalihiin day wax ne allahi jooju nga xam ne ñoo bijji am sa gi day laajte ba noppi nag wecci arafu jar wi fi waroon nekk moo tax ñu jàng allahi jar ko mel ni arafu jar waa ngi fii bu ñaari bi nga xam nag moom rek ngay jàng doo ko bijji am sa bi daa wecci arafu jar wa kon moom it allahi ngay jàng net li boobu abu idris al qawlaani moo ko net li ne dama dem dugg ca jàkkay dimashq nee na ma gis koo xam du mag rafet ay bañ lool bu ree ba ñu day melxati fu mu nekk rek nit ñi topp ko buñ jiyoo ci menn mbir ñëw laaj ko ci xalaat te lu mu leen ci wax rek ñu jàpp ko ma laaj ni waaw kii kum doon ñu ne ma kii day Muhaad ibnu Jabal la ci ëllëg sa ma nekkoon naa teel a ñëw ci jàkka ji waaye la may teel a ñëw fekk naa mu jiitu ma bay julli ma ñëw nag doxee ko ci kanamam nuyu ko ne ko waat naa ci yàlla dama laa sopp te yàlla tax mu ne ma te yàlla doo nga tax ma ne ko waaw yàlla doo nga tax del ko baam waat ne ma te yàlla doo nga tax ne ma ne ko waaw yàlla rek tax daal li may ñoddee ci sama lëkkaayu làmbaay gi may lëkkaayoo moom la ma xëccee jëme ci bopp mu ne ma bégal dégg naa yonente bi mu ne saa borom nee na maa warlu cofeel gu ma ameel ña bëggante sama jëmm rek tax dara waruma waaye ña bëggante sama jëmm rek tax dama leen a warlul sama cofeelu bopp ak ña nga xam dañuy toogaale bokk toog te sama jëmm rek tax ak ñay siyaarante te sama jëmm rek tax ak ñay joxante njekk te sama jëmm rek tax
kon nag bëggal ci loolu ndax loolu dégg naa ko ci yonante bi عن أبي كريمة المقدام بن معدي كريبة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا أحب أن صبنا الرجل واجه أخاه بكم فليخبره نكو خبارني أنه نكو يحبه نكو صب رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن صحيح dañ koy dakantale Abu Karima mu tuddu al miqdam ibnu ma'di karib al miqdam ci mim gi sara bi neena fi hadadin min an nusakhi al matbu'ati al miqdad wa sawabu ma athbatnahu kama fi sunan abi daawud wa tirmidhi mo da net li ne yonent bi da waxon ne ku bëgg sa mbokk julit te yalla tax wax ko ne ko bëgg naal te yalla tax boko neub rek non nang ko wax bam xam ko wa han muhadin radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam akhadha japon na bi ci loxom wa qala mu ne ko ya muhadu yow muhas wallahi watna ci yalla inni naka man la uhibbuka na la sopp tuma usika top na la denk ya muhadu yow muhas la tad'anna bul bayyi fi duburi kulli salatin ci gannaaw gépp julli taqul ngay wax allahumma yow buur bi a'inni yàlla nga dimbali ala dhikrika ci sa tudd wa shukrika ak sa cant wa husni ibadatika ak rafetuk sa jaamu hadithun sahih rawahu abu dawud wa an-nasa'i bi isnadin sahih muhas ne yonent bi da jappon sa loxo ne ma muhas wat na ci yalla dama la bëgg rek tek ne ko ma ngi lay denk nak fo julé té ba sama julik farata waxal ñangi allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik yalla dimbali ma ci sax ci di la tudd ak fatlikou di la sant di la jaamu gu rafet wa han anasin ورضي الله عنه أن رجلا نكواي كان نكون عند النبي فيونتبي صلى الله عليه وسلم فمرت روم رجل واي به جمم فقال منه يا رسول الله إني نكمن لا أحب دنا صوت حاساكي فقالت وخله نيالكو النبي يونتبي صلى الله عليه وسلم نكو أعلمته ndax yegal nga ko قال منكو لا ديدت قال منكو أعلمه يغلكو فلاحقه تم دبكو فقال منكو إني نكمن أحبك دنا لصوب في الله جيالا فقال منكو أحبك يالنا لصوب الذي يالا ميغا خمني أحببتني صوب nga له ngir mom رواه أبو داود بإسناد صحيح أنس ne ben way da nekkon fi yonent bi am ko farambu mu ne man de ki da ko bëgg te yalla tax yonent bi ne ko wax nga ko ne ko bëgg na te yalla tax ne ko dedet mu ne ko wax ko ne ko bëgg na te yalla tax mu dalim dagge ko ne ko dama la bëgg rek te yalla tax ne ko yalla mi tax nga bëgg ma yalla la bëgg ngir bëgg ma dog ci jëm rek tax babu halamati hubbillahi li moy buntu mandraga yi sopp yalla taxala kay won din habli ñal jamba wal hatti ak ñaaxe halat taxalu ko ci jikko bi ha ci mandraga yoyé wa sahyi ak jema jëf fi tahsiliha ci seenu amal bi ha de delu ci bitilkal qisali lil mahbubi day wax nak mandraga yi xamé ni jaam bi dal yalla sopp nako ñu bëgg nak nga xam mandraga yoy te dikoy jëm ci gor goru ndax nga bok ci yalla sopp qala allah ta'ala qul neelen in kuntum dem nek ngeen tuhibbuna di sopp allah yalla fattabi'uni top leen ma yuhibbukum kon sopp leen allah yalla wa yaghfir lakum mu jéggal lakum ñeel leen dunubakum seeni bakkar wallahu yalla ghafurun ab jéggalekat la rahimun ti aji yërëme la nga ci surat al imran bokk na ci li tax yalla sopp la moy
topp ci yonante bi gëm yonante bi te topp sunnaam ndax moo ne ko nee leen su ngeen soppee yàlla da ngeen may topp man mi yàlla yónni ci yéen bu ngeen ma toppee rek yàlla seen boroom sopp leen ba noppi jéggal leen seeni bakkaar wa qaala taala ya ayyuhal lazina yéen ñi nga xam ne amanu gëm nañu man yartadda ku murtad des na jàng man yartadit dindi li nga xam ngi minkum ci yéen an diinihi walis diineem fa sawfa yati xalsat naa dikke allahu yàlla bi qawmin ci aw nit yuhibbuhum ñun nga leen di sopp wa yuhibbunahu te ñu koy sopp adillatin ñi di way nooy xalal mu'minina ci way gëm yi aisatin tey way jàgg xalal kaafirina ci yéefar yi yujaahidoon danañ jihaad fi sabilillah ci yoonu yàlla wala yaxaafoon te duñu ragal wala yaxaafoona te duñu ragal lawmata laa'imin yeddug jenn aji yedd daalika loolu nag fadlullahi ngëneelul yàlla yu'tihi dana ko jox ma yashaa ko soob wallahu te yàlla waasihun aji woomal la alimun te aji xam la ka muy jox la muy koy jox nga ca saaru maida laay ba tolloog juróom ko ñeent dañu weesoon nag ca Ali Imran nga tolloo nag fanweer ak benn suñu borom daa woo ñu gëm yàlla ne leen koo ci xam ne génn nga ci lislaam yaa xam yàlla moom fonk na diineem ji ba dana indi ay nit ñoo xam ne moom yàlla di leen di bëgg ñu bëgg ko seen melo nag mooy dañuy nooy ci seen mbokki jullit te jàgg ci ñi weddi yàlla dañuy jihaad ci yoonu yàlla nangu caa def seen bakkan ak seen alal te duñ ci ragal jenn yaraange loolu nag ngëneelu yàlla ku ko soob mu may la ko wa an abi hurayrata radiyallahu anhu qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam inna allah naka yàlla taxala kawe na qaala wax na ne man xaadaa ku noonoon teeg lii ñeel ma waliyan wali yu muy ab xejji faqad aadantuhu kon yëgal naa ko bil xar bi ci xare wa ma taqarraba jëgiluwut illee jëm ci man xabdi sama jaam bi shay'in ci dara ahab lu gën a sopp illee jëm ci man mimmaa ci li nga xam ne iftaradtu farataal naa ko alayhi ci moom wa ma yesaal du dañ xabdi sama jaam yataqarrabu di jëgilu illee jëm ci man ilayya bi nawaafili ci ay naafila xataa uhibbahu ba ma sopp ko fa iza ahbabtuhu ndem sopp naa ko kuntu ma nekk samhahu di noppam ba ëllësi ba nga xam ne yasma'u dana dégg bi ci moom wa basarahu tey gisam ba ëllësi ba nga xam ne yubsir dana gise bi ci moom wa yadahu tey loxoom ba ëllëti ba nga xam ne yabbu tishu dana ngëbe bi ci moom wa rijluhu tey tànkam ba ëllëti ba nga xam ne yamshi dana doxe bi ca moom wa in sa'alani ndeel laaj na ma a'taytuhu ma jox ko wala inistahazani ginnaane bu sàkkoo ci man ma musal ko des na jàng wala inistahazani des na jàng wala inistahaza bii wala inistahaza na ko andi sara bi la uhidannahu dinaa ko musal rawahul Buxaari yu maanaa aatantuhu yëgal naa ko mooy aalamtuhu yëgal naa ko bi anni ci naka man muhaaribun aji xarante laa la ñal ko wa qawluhu taala istahazani ruye net leef na ko bil ba ci baa mu istahaza bii bu ruye binnoo ni ba tey te moo nekk ci yax bi mu istahazani Abu Hurayra moo net li ne yonent bi daa waxoon ne saa boroom nee na képp ku noonoon teg sama xeej sama soppe man yàlla xeej yàlla yi mooy allazina amanu wa kaanu yattaqoon ala inna awliya allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxsanun te mooy allazina amanu wa kaanu yattaqoon dañ rawante ay dégare waaye ku gëm te ragal yàlla rek bokk nga ci xeej yi yonent bi ne saa boroom nee na képp ku noonoon teg sama xeej yëgal naa la ne maa ngi xare yow ma la déclaré guerre rasul waxi jamono ji ku noonoon teg sama xeej daal néeg ne maa ngi ci kawam man lay xareel
sama jaam nag lépp lu muy def ngir bëgg maa jege na xam ne def laa farataal ci moom moo ma ko gënal li ma farataal ci moom lépp lu mën def rek bëgg maa jegeñ def loola moo ma ko gënal gannaaw bu defee farata yi ba noppi nag di bari li nga xam ne ay naafila la maanaam xeet yi ma sopp te waralu ma ko ci moom bu ko dee bari rek te bàyyi damay mujj daal di koy sopp ngir loola bu tekki ne su ma ko soppee damay mujj doon noppam bi nga xam ne ci lay déggee doon bët nga xam ci lay gise doon loxol ma nga xam ci lay ngëbee doon tànkam ma nga xam ne moom lay doxee su ma ñaanee ma may ko bu sàkkoo ma musal ko ma daal di koy musal loolu mu ne su ma ko soppee damay doon ak noppam doon ay bëtam doon loxoom doon tànkam danañ mooy jaam mel noonu àgg foofu ci yàpp